jugal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Jugal nga dem tëdd sa réew ma dama am nga. Jugal. yow nga ne da ngay gàtt yaa yor secret de kër wuy sama nay. Fii ci kanam yow rombal taxaw sax boobu la. li nga xam ne li ngay làq maa lay feeñal sa vrai visage ñëpp dinañ ko xam. yëpp xam ne rek. xam naa ne ba mu fi gëjee nga fi gëj a teg sa tànk mais loo xoolal dee ko doxalee noonu ndax cousine moom néegam bee day mel ni kuy lëlu. loolu de am na. kaay ma wax la benn affaire. damaa ñëw fekk fi benn waaye nee na wóoyee sëriñ la. waaye gis nga mbugal yi ma koy mbugal ci kër gi. nee naa sa jàmm jeex na dangay gàddu am nga lu mat gàddu ka. ba dam moo ko rek. dam sànq laa ko fekk ma tëdd fee. xam ne dootu ko defar ci kaw suuf. genre moom boo leen di dóor rek da nga ma yow mu ñëw jàppale dañ koy dóor ba dam. jàmmam jeex na. xam nga yow man fu ma nekk rek jàmm jeex na fa. am na nee naa ko tey nga dee ba ma ñëwee laa ko woon sama jikko xaaruma sax muy dem ak a dikk dama ñëw rek wan ko sama vrai visage man xam nga fu ma nekk yow moom jaruma lay wax sama bopp xam nga ma bu baax. xam nga lan la ñuy def dañuy ñëw ma dem dugg si biir néeg bi nga bàyyi ko 5 minutes mu génnaat toog fii yow la si nee na day julli moom chaque seconde day julli xamul yàlla ji kañ lañ koy jaam ak kañ ko dul jaam ñëwal ñu dem. xamul waxtu julli yow kañ jëm rek na soxal seet. salaamaaleykum. waa Seynabou. ça va. ça va. ci loolu yaa ngi ci jàmm. maa ngi ci jàmm. ah tey moom bi nga ñëwee kontaan naa de. nii la de lii de moo gën seen yére yooyu ngeen di sol. tey moom yiw nga moom. su ma nee. maa ngi sant bu baax. koor gi. koor gaa ngi nii rek. ça va. sant. Abdou dama ma woon. Abdou. dem. ah bon. ah loolu. xam naa sax lu may doyee. yow mii baax na xaar ma woon la Abdou. ok maa ngi lay xaar. xanaa buy bëgg góor di wëri góor ba weeru koor nga mën a toog sa kër. mais yow xanaa balaa ngaa mën a waxee nit nga looy ko wala ko ci togg nit yow la kan. boo bëggoon xam man la kan nag mooy nuyu. yow nga fekk ma sama kër man ma lay nuyu yow. boo ma fekkee sa kër nag mais danga ma fekk ma toog. waaye su ma la fekkoon dama lay nuyu mais danga ma fekk ma toog danga maa war a nuyu ba pare. loolu lépp deuxième la kan ngay seet. Abdoulaye Seck. jarul sax ma la koy laaj ndax xam naa ni góor ngay wër bi nga demee bay wër góor nag mënoon ngaa bañ a sol sa yére yi wii. dangaa bëgg ba wax ak yow adressé ma la baal damay xaar ba ngeen di ñëw. Bonjour. ça va. yaa ngi cool. nice. alhamdulilah. yaa ngi ci jàmm. yow lii rek maa ngi nekk sama néeg dégg la ngay wax rek. Nana. li nga war a tàmbal ci jigéen ñi la mooy weeru koor toog sa kër la. Nana. passé di góor. Nana lii mooy lan yow xamoo nit ki xamoo kan lay seet xamoo lan moo tax mu ñëw fi nga nekk fii di ko wax yenn yi arrête leen waaye s'il te plaît. xam nga lii moom may boole ak yow waaye s'il te plaît may ma moo waxtaan ak yow.
ki jaaxal na ko.